salaamaaleykum, c'est un immense plaisir di jàkkaarloowaat ak yéen internetu Tacko TV la lumière du cœur ñuy amaan mbégte di leen dalaat ci émission bi nga xam ne moom mooy càmbar di émission boo xam te ne ni moom mooy indi professionnels yi ci milieu bi nga xam ne moom la ñuy yëngu moo xam ci wàllu acteur de développement moo xam éducateur moo xam politicien ak ku mu munti doon nag dañ koy daal di càmbar ci émission càmbar tey nag ñu ñëw fii ci Wakhinane Nimzatt plus précisément ci foyer des jeunes bi ñu ñëw nag fekk si fi un cadre ñëw fekk si fi un homme mun nañ ne koo xam te ne référence la ci ndaw ñi parce que mi ngi nekk ndaw di bay waaram ci wàllu développement ci wàllu économique ak lépp lu mu munti doon rek donc di ngeen ko découvrir léegi kooku mooy Mamadou Fall ñu gën koo xam ci Pape Mama alors moom nitu politique la nag homme politique la fii ci mairie bu Wakhinane Nimzatt di conseil municipal nekk également président de la commission environnement et cadre de vie point focal des projets également moom moo chargé wu li nga xam ne moom mooy inondation yi dinañ ci ñëw incha allah nekk également membre cabinet du maire Racine Talla alors moom la ñuy dalal fii ci plateau càmbar ak Omaro mu Serigne Saliou alors ñu bàyyi ko mu nuyu Alaaji Pape Mama ñu ngi lay nuyu. mais merci beaucoup kontaan naa trop ci présentation bi di nuyu internetu Tacko TV yëpp di wax ni vraiment c'est un plaisir ma toog ngeen may interviewé mais mu nekk benn équipe jeune. et que mu nekk un plaisir pour moi parce que fi ñu tolloon fii ndaw yi ñoo war a jël seen destin en main. te gis naa ne day dans le cadre de l'audiovisuel ak li ñuy wax communication ak journalisme. gis naa ne ndaw yi ñu ngi ciy gën a bay seen waar. daal na ngeen bokk ci site yi nga xamante ne site de référence lay nekk. ngeen nekk site boo xamante ne ñëpp dinañ leen yàqamte saa parce que si seen véridique wala aussi ci seen mën a indi information bi nga xam ne moom la nit ñi soxla. je me suis dit remercier bu baax a baax un jeune un ami mon frère. Laye Samb bi nga xam ne moo ñu mettre en rapport pour ñu mën def émission. d'accord merci beaucoup ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Laye Samb moom bi nga xam ne moom moo dox invitation bi alors ba léegi dañuy dugg ci waxtaan bi ñu fàttali ko baax a baax moom mooy Mamadou Fall ñu gën koo xam ci Pape Mama alors Pape Mama est-ce que mën nañu xam tuuti rek sa jaar-jaar fi nga jàngee ba fi nga yegg si nii. bon ndaw laa bu juddoo Pikine. jàngee Pikine. sama papa ñu affecté ko Kaolack. mu nekkoon directeur MTA de la région de Kaolack ma dem fa ànd ak moom. ma jógee fa dellusiwaat Pikine. mu ñëwee Pikine dafa laa amee entrée en sixième. ñëw jàngee aussi Guédiawaye. Wakhinane Nimzatt Pikine Est. am niveau BFM. yàlla def comme Guédiawaye ni meloon rek mu bokkoon ci booy xawoon lëj. wala xaw a yàq sama jàng. ma def aussi li ñuy wax maçon parce que nekkoon ndaw am jom bañoon dépendre ci kenn. jóge fa def commerce. par la suite da ko ñuy wax Abdou Khafour Touré directeur général ANPEJ ay jamono mu joon ko jàppale politique en tant que ndaw bi ma koy jàppale politique nag mu gis ni man mi nekk naa ndaw boo xam ne war naa ko mën a appuyer à ses côtés c'est la def ANPEJ nekk fa un jeune boo xam ne c'est la fa la formé wu ñu formé ba ma mën a gérer lu ñuy wax accueil ak orientation ma gérer accueil ak orientation foofu ci ANPEJ yàlla def Macky Sall ñee ñu dissoudre ko bu ñu ko dissoudre ñu def politique comme ni ñu koy defee dans notre commune yàlla dimbali ñu nekk conseil municipal mais avant boobu développé nañ association bu ñu wax convergence action citoyenne CAC. xamante ne depuis presque 15-20 ans ñu ngi koy piloté ñu nekk ci ay ndaw léegi tax am nañ ci ay xale yoo xam ne ñoo ko dirigé. mais CAC boobu amul lu mu deful dans le développement. d'accord ci ngeen xale yi. ci jàppale leen. ci santé ci éducation. ci même fête Noël. ñu ñëw njëkk indi ay artistes yu mag. fii ci Guédiawaye ñu ñëw bëggal suñu doom parce que mënuñu woon gëm ni. xale bi mën na pauvre te du am karo mën nañ gëm ni xale yi mën nañu am karo sax fi ñu dëkk daal di ñu artiste yombal lañu Coumba Gawlo Seck moo nekkoon artiste bu gën a mag fi ñëw ba ñoom Yves Niang ak bu jiite Seck amul artiste bu fi jaarul ak Guédiawaye waaye muy témoin la ci pratiquement ñoom ñoo doon jouer première partie donc ñu def suñu ndaw ak Guédiawaye nag daal di nekk conseil municipal ñëw ci conseil bi àndoon nag PDS parce que suñu mag Abdou Khafour Touré moom defoon ci liste yi jàppoon ni ñun waroon nañ nekk ay ndaw yoo xam ne war nañu jàppale suñu dëkk daal dimbal bu ñu ñëwee le maire Racine Talla identifié wu ci biir conseil yi dénk ñu cadre de vie environnement d'accord ci biir mu dénkaan ñu projet d'accord yaa ba ci biir mu dénkaan ñu inondation presque 7 ans d'accord loolu dina ñëw alors mu nekk loo xamante ne ni je pense que leer na ci jaar-jaaram mu nekk loo xamante ne ni franchement ñi nga xam ne ñu ngi déglu li nga xam ne moom émission bi dinañ ci mën a bàyyi xel baax a baax alors Pape Mama la moo tax Pape Mama politicien wala Pape Mama agent mairie ñu jël ko dénk ko ay ndombal tànk mais est-ce que mën nañ xam Pape Mama politicien la wala agent la rek comme agent yëpp yi nga xam ñoom ñoo nekk ci mairie bi. voilà mën nañu def la part des choses benn je suis un maire parce que je suis conseiller municipal. Je ne suis pas un agent de la mairie. D'accord. Je fais partie des maires membres du cabinet. D'accord.
donc c'est le maire en personne. qui m'a choisi en tant que homme de confiance am dans ce sens. parce que le maire aussi pouvoir de représentativité la en tant que maire. mu ànd ak ay conseillers ñun 70 conseillers rek. mu am ay président de commission man si président commission yi laa bokk. donc loolu moo waral bi nga xamante ne moom nekk na ma responsabilité yi doo mën a comprendre parce que agent la wala maire la. dëgg la parce que loolu yëpp laay parce que ma jàpp ne. même bu fekkee nekkuma agent maa ngi def loolu agent parce que ma jàpp ne fi ñu dëkk. ñun ñoo ko war a defar. c'est-à-dire du ma xaar ba doon agent pour def ko war naa ko mën def tey et puis demain. pourquoi pas mën naa nekk agent mais nekk ko mais fi may wax ak yow ni je suis un conseiller municipal je suis un maire. responsable bu nga xam ne man maa chargé wu environnement ak cadre de vie mais l'homme politique day demande parce que je suis un homme politique. d'accord homme politique bi c'est-à-dire dañuy ñëw dañuy des ci homme politique parce que dañuy gis xale yi léegi dañoo bëgg wàllu politique te politique ku ci nekk dafa am lu ciy dugal parce que politique Sénégal xale yi li leen ci gën a dugal moom mooy seen avenir ëllëg parce que da ngay xool benn ndaw politique boo xamante ne mi ngi ànd ak benn leader politique mais li muy séntu ci moom mooy ëllëg li moo duufal poosam ak loo xamante ni moom mooy gérer vie am tey politique boobu noonu tey nan nga ko dundee ak ndaw ñi tey ni ñu jàppee politique maanaam léegi politique defatuñ ko ngir servir seen dëkk mais plutôt dañ ciy dugg ngir ñoom seen avenir bopp personnel. posé une question bu am solo. fi may tàmbalee mooy déjà politique bi mu ngi commencé yàqu. parce que quoi mu commencé yàqu mooy politique. mission noble la. non maanaam nit la koo xamante ne da nga daan servir. mais yow doo servir. loolu mooy un homme politique. un homme politique tu dois être un leader. ñu respecté koo xam ne du looy am looy joxe. mais maanaam nga nekk source boo xam ne. yow orientation nga nekk ak influence ak mën a jàppale nit loolu mooy homme politique. ba pare li ngay wax nga nekk ci. mais malheureusement politique Sénégal léegi ni ñu koy defee warante la naxante la excuse-moi du mot mais fen wor conflit d'intérêt loolu la ñuy defee politique. mais am na ba tey ñoo xam ne ñi ngi koy def ak gëm-gëm di ko def ak sérénité di ko def aussi ak responsabilité parce que pour man dëkk boo fa dëkkee am fa jabar am fay doom ba nga wus ëllëg soo génnee ñu ne la yaa fi def loolu ñu ngi koy soog politique bu ñu def moo tax parfois bu ñu gisee ñeneen di ko def bu ñu leen yedd du ñu nangoo dégg mais duñ ko comprendre jamono ji. parce que man mine de rien j'ai demandé de faire de la politique depuis presque 2000 kon tey mu ngi ci 21e année de politique dama mag xale la. ba tey yaa xam te ma li may def je ne suis pas pressé. alors rek la ma la dugal ci politique la ma la gën a motiver pour nga dugg ci politique mooy damaa dëkk si dëkk boo xam dama jàpp ne kenn warut a décider bokk ma ci. loolu mooy sama conviction. du ma dëkk si dëkk boo xam dama nekk suivi sa gëwuma lool dama jógee dëkk màggee fa dama war a bokk ci ñiy décider te gëm-gëm boobu suñu borom moom ma ci dimbali ba tey ba ma gëmee dama war a bokk ci ñuy décider booleel na ma ci tey les 60 mun naa ne su ma exagéré wul les 15 ou 10 ou 20 personnes yi décider dans la commune mënuñu ko def te bokk ma ci. ok dans les 20. commission yi nga xam ne ñoo fi nekk man ci benn commission yi maa ko jiite ba nekk cabine du maire saa yi loolu li la koy may mooy boo nekkee xale bulu xool looy am wala loo xam ne yow dina la jàpp parce que gis nga loo ci mënti amit mën na gaaw jeex mais gis nga confiance ak responsabilité bis bu ñu ko nit ci xasee ba am day continuer nekk si yow te pour man kii waaye xale bu fi mënti nekk ak ndaw ak foo mënti nekk parti politique li la war a njëkk intéressé mooy sa développement commune d'accord et puis ñi ñu àndal ay leaders ñu mën def leen face parce que aussi y a des jeunes qui sont complexes face à les leaders te loolu baaxul leader boo amee complexe am da nga koy sonal xam nga pourquoi doo mën wax dëgg te boo waxulee dëgg mën nga koo juumlu te ëllëg conséquences yaag moom yëpp koy subir kon pour man je préfère nga am ay ndaw yoo xam ne dañ lay wax dëgg mais aussi dina liggéey un travail sérieux parfois nag les jeunes ne sont pas sérieux ils sont dans la manipulation tey boo demee Facebook da ngay gis que dafa ëpp bruit que jëf. dëgg la dana ca Facebook ba boo génnee si mbedd mi doo si gis dara man parfois noonu laay évaluer nit ñi ci politique. d'accord man li may def Facebook boo ko gisee boo ñëwee terrain ko ci fekk. kon pour man Facebook warul nekk naxaatekat te léegi foofu la ñuy nattee politique te or ko foofu du nattukaay bi. d'accord nattukaay bi c'est sur le terrain et sur la base des pratiques. d'accord alors ñu revenir tuuti ci li nga xam ne mooy base bi parce que maa ngi dégg léegi nga ne jaar nga fi fële ci SAEC di association boo xamante ne nii daanaka ñu ko xamul ci Guédiawaye au niveau de Wakhinane Nimzatt bëriwul ndax li ngay wax rek moom mooy association man bi ma njëkk a découvrir boo xamante ne association bu mag la alors seen njiit bi di monsieur Seydou Sadio ñu ngi koy nuyu au passage Seydou Sadio nag seen relation au début lan la demee woon en plus tamit damay dégg gars yi naan Seydou Sadio nangul wàcc ci porsam c'est-à-dire lépp moom moo koy bëgg a nekk au four et au moulin est-ce que loolu aussi tamit je lui rends un vibrant hommage un grand hommage la père c'est un homme ma ne moo koy xam jàngalekat la woon yàlla dogal bi mu nekkee jàngalekat bokk naa ci ñëpp ñu ko consulter ne pas ma foog koñ bi am ñu koy représenter bi loolu amee man bokk naa ci man ak samay mag ak samay xarit benn génération boo xam ne ñu ñëw accompagner ko pour ñu taxawal CAC je me rappelle très bien c'était presque en 80 si je me trompe pas 97 90 ou 99 ci jamono boobu la. bi ñu koy créé y avait rien amul woon dara.
moom moo ñëw biir këram biir néegam ñuy def ay activités mais profité di ñaanal yaayam bi nga xamante ne moo ñu fa yàgg ak yàlla yéen. ñu ngi koy jaale waaw mu nekk nit koo xamante ne. nit ku mën a encaisser la. parce que man mi personnellement Seydou on se parle de beaucoup de choses d'accord de l'intérêt de CAC mais xam nga parfois les gens ce qu'ils comprennent pas pour man xëccoo poste. mën gérer poste du ko ëpp njëriñ. et puis bëgguma ñi def si affaire passion xam nga Seydou CAC boobu am fa salaire kenn fay ko. dëgg la mais lam fa def. du ma ne kenn mënu ko fa def de. mais balaa nit di ko defaat dina yàgg parce que fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu pousse ko dafay yomb. mais pourquoi se précipiter man j'ai pas besoin du poste du président très sincèrement. d'accord bu gisee xale bu ko soxla bëgg ko man gëm naa ne Seydou mën na koo bàyyi parce que Seydou moo gën a bëgg njëkk a bàyyi ñëpp parce que CAC. ni nga association bu yomb association mag la mais dafa metti. d'accord parce que da koy jël temps jëlee ko famille jëlee ko lépp te loolu. soo koy def pour man passion bi moo ci ëpp doole te Seydou ci passion boobu la nekk. ok wala sax ma lay wax ne fi ñu jëlee CAC ak fi ñu ko yóbbu. peut-être si loolu nga ko xamee mais CAC gën na yaatu fuuf fi ko nit ñi yaakaaroon. d'accord dem nañ ba noonu nekk ONG mais ak mas meeg yi fi jaar moo tax pratiquement yu bëri amul mais nag c'est un grand monsieur. d'accord mais ba léegi yow yaa ngi œuvre ci association bi. oui man maay chargé de communication de l'association. ok man maa nekkoon chargé de l'organisation association bi muy doog a exister. d'accord ba dem ba si biir ñu am ay xale ñu dénk leen ay responsable man ma ne nañ ma jox la communication mais am naa ay adjoint su ma fa nekkul booy ñoom ñoo ko doxal. d'accord parce que gis ngeen ci dama nekk léegi. d'accord te dama jàpp ne ni soo nekkee ci milieu bërëb bi bu dee day tàggani parce que ñun nag bu ñu waxantee dëgg CAC moo ñu defar. CAC moo ñu jàngal réunion. CAC moo ñu jàngal ñu doon leader. CAC moo ñu jàngal bëgg suñu dëkk. CAC moo ñu jàng aussi def développement. d'accord loolu yëpp bu ñu koy jàng ci keppaaru Sédhiou lañ ko jàngee. donte lu ñu màggee barul mais quand même mu ñu ëppoon xam-xam xel ci loolu. d'accord ak ay xale yoo xam ne ay xale lañu. mais ñooñu ëppoon xel ci loolu ñu mel ay ñoom Mouhamadou Dieng. ay ñoom Aboubacry Bokoum. ay ñoom Ousmane Bokoum. d'accord ak ay ñoom Leuz Fall ay ñoom Yatma Fall ay ñoo xamante ne ñoom ñun ñëpp ñoo bokkoon général ñun ñoo ŋànk CAC. yëkkati ko ba mu egg fi mu yegg tey moo tax ku ko bëgg mën nañ ko bàyyi yow mais ci kaw ñu waxtaane ko parce que CAC du parti politique nag. association de développement la. koo xam ne mën œuvre pour développement kay ñëwoon nga bokk rek. d'accord am carte de membre boo ëllëgee boo bëggee bokk ñu koy jiite njox la loolu y a pas de problème. d'accord alors mu nekkoon digganteem ak CAC parce que dañuy jaar wala bokk dañuy cof tuuti rek ci ay relation par rapport ak nit ñooñu nga xam ne dañuy participer ci développement wu seen gox mais plus particulièrement développement wu Wakhinane Nimzatt alors ñu dem ci Khafor Touré seen diggante nan la demee. Khafor c'est un grand frère. c'est un ami. c'est un confident. c'est mon leader politique. xam nga nit ñi parfois dañuy jaawale. parce que xam nga soo nekkee ndaw nga nekk ci benn yoon. nit ñi parfois pour ñu comprendre la dafay xaw a doy waar. te ñu lii def ci politique duñ ko mën a wax ñëpp. Khafor moom laa njëkk a àndal ci politique. Khafor moom njëkk a defal CDI. nekk ndaw. Khafor moo njëkk a yëkkati ay millions yu ma mënul compter si àdduna teg sama loxo. tey lu ma doon tey ci politique gannaaw yàlla Khafor la. d'accord moo la tàggat ci wàllu politique. lépp politique moom. d'accord tey ku ma gis ba naw ma wala nga fonk ma ci politique. c'est grâce à Khafor Touré. d'accord moom force am mooy defar nit. Khafor a produit beaucoup de jeunes leaders dans le département de Guédiawaye. rawatina Wakhinane Nimzatt. man nag ma bokk ci ñu njëkk produit parce que bi ma koy xam xale bu xamul dara nekkoon nii rek ci koñ bi di œuvre ci développement. loolu boole ñu mu dem ba xamal ma ni fii nga nekk mun nga fay jóge nekk fii te la ma waxoon comme def na ko te am na tey. d'accord Khafor mu nekk koo xamante ne ni ba ngeen di ànd je pense que mi ngi woon PDS. ba ngeen di ànd mi ngi PDS mais yow sa diggante Khafor mu nekk loo xamante ne politique moo ko laal donc ba ngay ànd ak PDS ba ngay ànd ak Khafor yaa ngi woon PDS tey nan nga def tey ba rejoindre Racine Talla alors moom ñëwagul woon wala su ma juumul ñëwagul woon ci rejoindre wul li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar wala APR moom. xam nga foofu. dafa amoon benn peut-être boobu mun naa ko tuddee manque de compétence politique wala manque d'expérience politique. parce que ce leader. su ngeen ànd ci politique parfois doo ko gën a yàkkamti. te parfois moom dafa nekk leader boo xam ne duy wax. Khafor c'est pas quelqu'un boo xam ne ci ni muy gérer dafa ànd ak dictateur. Khafor du wax kenn bàyyi mais dina la junj parfois nag boo comprendre mun nga juum man li ma dimbale sax mooy heureusement parce que man c'est dans le cadre du oui ak non dañu amoon un peu benn heure te loolu. suñu manque expérience politique la en tant que xale donc jàppoon nañu boobu li ñu wax ci premier point muy chef de l'opposition doole bi mu war a am. jàpp ne Ablaye mën na ko am ci loolu lañ nekkoon. et puis nekkoon ay ndaw yoo xam ne xëy na boobu ñu ngi doon natt suñu bopp ci politique. yàlla dogal ñu dugg ci wii bi. mais moom boobu mu ngi woon ci non bi. mais ça n'a rien yàqul dara suñu diggante
donc bi ko. mais est-ce que nekkul foqale parce que vu que yaa ngi woon ci keppaara mu jàngale politique yow nga njëkk koo intégré fële non xam nga foqale mooy fuñ la woo di la jox dara wala fuñ la woo pour dégg la dara mais loolu kenn digguñu dara kenn joxuñu dara c'est-à-dire moom dañ ma jëndee dara tey mais di woon yàqamte également mun naa ko tuddee loolu parce que xale laa woon manqué naa expérience politique xëy na loolu tax na ma def ko mais du luñ ma jëndee wala luñ ma wax conviction la woon mu nekk ci man personnel boo xamante ni aussi yàqul woon ci li ma def dara ba tey moo tax ma mën ko nettali tey bu ñaawoon xëy na duñ ko mën a nettali mais heureusement ba suñu politique ci loolu rek lañ mës a amee divergence te loolu bi mu amee après bi ko président recevoir bokk naa ci nga xamante ne bi ñu ko recevoir pare man la ñu ko woo ñu toog këram xabar bi ñu seetaan audience am télé man moom ñoo toog këram waxtaanee ko ci lu bëree bay ba tey li ci topp ci nii noo tax ma ne ki wax sama diggante moom da ngaa xamul. parce que mais ñu bëri ñu ngi naan Pape Mama Khafor jubóowuñu ndax li mu defoon au début bàyyi ko gis koo xamante ne moo ko ëpp crédibilité mu daal di ko fay bàyyi daal di ànd ak ko ëpp crédibilité parce que dañ koy gis souvent Sénégal. xam nga fi ñuy jaawalee mooy. maire bi man damaa bokk ci gestion bi. d'accord maire bi. fait partie de la gestion. parce que conseil municipal la. sama ànd ak Racine Talla Khafor moo ko njëkk a déclenché. moo ko jiitu. moo ko déclenché. ok dañ ko jàppale parce que grand frère am la. d'accord jàppale boobu ci rek nekk ba tey. ok te Khafor ak Racine réeróo ñun benn lañu duñu ñaar. ok ñoo bokkoon nekk ñoo bokk PDS. Racine ñoo ànd ak Macky Sall depuis ñu ngi ñëw aussi fii Racine pratiquement moo dox lépp ba Khafor ñoo affaire. bokk bokk ci ñi ko dox. yaatal ko nekk ak moom kon donc politique parfois dafay am genre wax yooyu. mais boo intelligent yi doo ci dugg parce que boo ci duggee dafa am ay pièges yoo xam ne parfois dañ la koy tànt te boo ci duggee après mun nga ci bañ a génn. d'accord mais wax jooju il faut ñu koy dégg ci politique parce que mënul ñàkk. xam nga pourquoi. parce que si li ñu nekk moo ànd ak loolu. te ànd ak loolu mënoo ko bañ. d'accord ñun baatu ginnaaw mënuñu ko bañ comme grand yi ñoo fi amoon ay baatu ginnaaw ñoo ñëpp mënuñu bañ baatu ginnaaw. donc politique bi ñu def ba tey jii mën nañu taxaw siggi wax ni fii lañ ci toll lii lañ ci def loolu yàlla defal nañu ko mais duñ ko bàkkoo mu parce que ci fi ñu jaar la. ba pare ba tey jii ñu wax ak yow dañuy jàng politique moo ko laguñ. ba léegi pare wala. léegi ñu ngi jàng moo ko laguñ. alors mu nekk Mamadou Fall di Pape Mama ñu gën koo xam ci Pape Mama alors dañuy daal di des ci li nga xam ne moom mooy sa professionnalisme c'est-à-dire li nga xam ne moom lañ la jox nga koy doxal muy wàllu inondation alors bu ñu xoolee nawetu ren bi bon mën nañu xool sax nawetu daaw bi moom moo gënoon catastrophique ndax moo li mu yàqoon moo ëpp mais nawetu daaw bi moom ay quelques difficultés rek la indi ci yenn gox-goxaan yi Guédiawaye nekk zone boo xamante ne nii gis ñu fi inondation wala inondation sonalu leen yow nga nekk koo xamante ne nii yow yaa chargé wu li nga xam ne moom mooy inondation fii ci Wakhinane Nimzatt suma juumul alors Wakhinane Nimzatt gis ñu fi ay inondation te dawoon na inondé Sénégal maanaam askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Wakhinane Nimzatt doon sonn ci wàllu inondation yi alors liggéey boobu noonu da nga ci am ñoo ci àndal wala nan nga def ba ñu confier li nga xam ne moom mooy affaire bi parce que nekkul loo xamante ne lu ndaw la. effectivement merci beaucoup ci question boobu. pour ñuy tabb pour ñu nekk ci inondation c'est vrai qu'il y avait trop de problèmes. oui doon na taa yu métti et puis président de la République Macky Sall. def ci liggéey bu am solo à Wakhinane Nimzatt. tey boo demee fi ñuy wax bassin yi. mooy Daaru Rahman 4 Daaru Rahman 6. nga dem fu ñuy wax Daaru Salaam. Baxdaat ci fan la bokk. Baxdaat fii am na une partie bokk Wakhinane Nimzatt. d'accord. tey boo demee ci yenn zones yi di nga gis ni état def na fa ay assainissement yu am doole. départ Pikine ba ñëw ba Guédiawaye valeur bi boo koy xool ëpp na 8 milliards. donc loolu moo taxoon inondation lu baree bari wàññeeku. mais am na yeneen problème yoo xam ne am na xëy na ñun ñu ci nekk ñoo gën a maîtriser moo tax président benn instant dama koy xaw a yërëm. parce que mënoo génne lu ëpp 700 et quelques milliards def ko ci assainissement. pour inondation. ba tey le problème demeure. oui waaw te ñun jàpp nañ ni am nañ ci solution parce que ki ñuy àndal ak mu nekk maire de la commune muy Racine Talla yàlla dimbali na ko ba ku ne xam ne proximité ak président. donc bu ko neexoon mun na exploiter lu ci bari pour loolu mais parfois du bëgg gêner. mais lu ci bëri taxawaayam moo tax yu bëree bëri fii rek la parce que tey booy xool mënuñu am géej jaay nit. am lac mu ñuy wax lac Cuuru mu ngi fi. am 3 réseaux assainissement. benn bi moo jaar ci buntu mairie bi. benn bi ñu ñoo ko defar ñu ak un partenaire. un montant de 12 millions mooy booy dem bàyyi lay. waaw oui may jamono kenn na fa jaar mairie bee ko defar. ak ay partenaires am. un montant de 212 milliards. foofu loolu tax xam nga réseau la. oui nga dem ci kii bi ci Daaru Rahman ci bassin beeg kii bi. nga gis canal à ciel ouvert. kon xam nga réseau assainissement am na. rond-point jumaa ji nga jóge fa dem ba ci lac bi do assainissement la donc Wakhinane Nimzatt boo raccordé point bas yëpp est-ce que war na taa. waratul taa. c'est-à-dire ci foofu la ñu nekk yàlla dimbali nañu ba démb si suba si waa ONAS laa doon waxal dénkal dinaa ak seen directeur général di ko remercier de passage war na jël ñaari point bas ci commune bi te su ko jëlee
pratiquement mu desaat benn point bas boobu Promoville ñoo fa def benn tali. Sara traversé yeneen quartiers yi nekk noonu. Riverain Nimzatt ak quartiers yi nga xam ne ñoom ñoo jëm ba si kaw. léegi quartiers yooyu bu ko traversé foofu moom c'est fini assainissement kii inondation dootu fa amati ba pare dinañ defaraat réseau bu bees foofu. en même temps day am éclairage solaire yi nga xam ne mooy solaire yu bees nga xam ne moom laay ñaan président mu gën ko renforcer. nga xam ne dëkk bi au moins bu bëree solaire dina tax yu ci bëree bëri indi ko na wàññeeku. inondation comme ni nga ko waxee wàññeeku na wax na Nimzatt bu baax a baax. bu baax a baax way sonal leen. mais nag am na ay kër yoo xam ne ba tey ñu ngi resté di am ndox parce que nappe phréatique bi fi nekk. ok moom mooy jóg. te chaque année comme ni ñu koy waxee dañu war a laaj ñun lan lañ gën a soxla. pour que loolu ñu mën ko régler. d'accord xam nga lac bi su feesee. dafay remonter nappe bi. bu remonter nappe bi moo dugg ci kër yi. bu defee kër yi jege yëpp seen fosse yi day jóg ndox mi day génn seen kër yi te imagine borom kër bu mën di utiliser toilette c'est une catastrophe. oui. te pour man loolu moo gën a nekk le problème. il y a plus de 100 maisons yoo xam ne wax na Nimzatt ils sont dans ces problèmes. oui. mais loolu la moo tax gisuñu ko ci bon information yi fa fësaluñ ko genre affirmé noonu wala yéen a ngi koy liggéey. parce que les gens xam nañu ko ñu fa dëkk xam nañu ko xam nga waslu àq. bokkut ak di def loo xamante ne. peut-être yow doo comprendre job bi mais man li ma gëm mooy nit su fekkee li mu ne xam ne dëgg la c'est pas la peine mu ko jouer parce que xam ne li mu ne parce que nit boo dëkkee ci place ndox ku ne xam ne ndox du bàyyi yoonam te su bëri nañoo dëkk ci place ndox mais ñun ci li ñuy liggéey fan yi mooy fexe ba nappe bi wàcc. su nappe bi wàccee am na ay mbedd yoo xam ne buñ ko pavé. parce que système de drainage des eaux. c'est possible dans la commune. daa mbedd yoo xam ne jarul assainissement. système de drainage ngay def mu wàcc après nga dem facilement ndox mi dem donc bëri na ay solutions yoo xam ne ñun bu fekkoon daan nañu déglu ba pare ni ñuy diviser moyens yi ñu laaj ñu seen moyen la nga bëgg ñu defal leen. ñu ne moyen bu def leen ko fii parce que ñun mairie fu ñu leen di def leen suñu moyen mu am impact tey ñu ngi am ñetti bassin à Wakhinane Nimzatt am canal à ciel ouvert am lac ñun li ñu gën a soxla mooy ku ñu ko curer. d'accord tifaay nga xam ne te actuellement boo demee foofu mënoo fa toog parce que yooyu ñoo lay mat. tifaay yooyu dañ ko war a dindi ba mu set. bees gën a nettoyer bassin parce que bassin booy xool yàgg na fi te mosuma gis bu ñu ñëwee dindi bassin bi nettoyer yëpp kon ba tey ndox mi dafay génn nekk foofu. d'accord te histoire bi boo demee géej benn bi moo fat. benn van dafa fat benn mooy joxe. te booy xool ndox yëpp Pikine ba yëmbal su jëmbal noor Wakhinane la ñuy versé. d'accord kon ñu ñoo war a nekk si bi ñu gën a mën a toppatoo parce que ñun bu ñu fàttee ñoom ñëpp ñu am problème te li may wax ak yow ni problème boobu moo am. d'accord moo tax ma yërëm président. d'accord di remercier nag le ministre Omar Gueye franchement parce que ministre Omar Gueye ministre des collectivités territoriales ñëw na Wakhinane. te vraiment bi mu ñëwee man maa ànd ak moom nekk chef de mission bi vraiment ànd ak le maire. le maire na ma carrément waxal ak moom ñu ànd vraiment jour bi mu fi passé vraiment il a réglé beaucoup de problèmes te gis naa ci moom nag vraiment jàmbaate ak bëgg liggéey. d'accord ma ne président moom il faut que ñu gën ko dimbali ci vraiment assainissement parce que assainissement. mooy problème mu Sénégal jamono ci. moo dal waa Kër Massar. ak waa Diamaguène. Yëmbal mën a dalaat feneen. ba Yëmbal également. gis nga catastrophe naturelle yi commencé am. àdduna bi ñun yàlla mu ngi dimbali. dégg ngay dëkk yu bari ñaata nit ñoo fa dee. ñaata dëkk yu ñun nañ sant yàlla. parfois ñun aussi dañ dul sant dañoo xaw a bëgg jàmbat te jàmbat baaxul. yàlla dimbali ñun 2005 lañu inondation daloon te nit ñu dalee ko sa yeneen dëkk yi. dëkk yi da ngay dégg ay 50 morts ay 400 morts ay façon dee bu ne ngay dégg mais ñun yàlla dimbali ñu egguñu fa kon nañ gën a ñaan. d'accord gën a góorgóorlu gën a aussi sàmm li nga xam ne mooy ouvrage yi. d'accord parce que ouvrage aussi da nga koy defar nit ñi yàqu ko. les gens aussi y a des mais nag y a des gens qui participent am na ay ndaw yoo xam ne ay ñoom bas actuellement ni may waxee yow ni ñu ngi ci terrain bi. d'accord di jël ay kër yoo xam ne seen nab yi daf leen jege ñu leen dimbali jël seen foos yi foofu seen borom kër yi mën a utiliser seen kii plan Orsec aussi jaar na fi jàppal nañ ci lu bari may nañ ñu suuf envoyé ay hydrocureur jox ñu ay monopompe yu bari aw na fi mais pour man population aussi dañu war a participer. d'accord moo tax gis nga CAC soo fa jaaree développement doo fi ne sax di xaar dañ ciy ne di ko def mais malheureusement dañoo am ay citoyens yoo xam ne ils participent pas citoyens ils sont plus que dans la populisme communication wax bu bari te bokkuñ ci liggéey mais pour man ouvrage bu jaaree si buntu kër yow yaa war a njëkk a bokk ci ñi koy defar. ok te loolu mooy dëgg. d'accord ñu dem ci phase bu mujj da xanaa sax ci la ñuy jaar tàggatoo waale en tant que jeune politique nga nekk jeune nekkoo mag yooyu noonu yoo xamante ne nii comme ni ñu koy gisee ci leader politique yi te yow yaa ngi comment dirais-je encore yaa ngi ñaan pour nekk benn leader politique boo xamante ne bon pour nekk maire je sais pas wala nekk benn ministre wala nangam alors ni nga nekkee tey jeune am njaboot am famille nekk ci réseaux sociaux yi également ni ñi
saagante ci réseaux sociaux yi surtout ay kilifa ñoo xam te ne xamoo ku leen jur xamoo seen waajur fu ñu jógee waxante yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi ci diggante en tant que jeune politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di saaganteeg di waxante yu ñaaw loolu nan nga koy dundee en tant que père de famille en tant que rakk en tant que mag en tant que citoyen. D'abord manque de maturité politique la. Parce que politique soo amee maturité. da nga war a nekk dans la défense boo xamante ne nga joxe ay argument. man je le dis souvent l'insulte c'est l'arme des faibles. ku amul argument rek mooy saaga wala nga xam lu neex ba pare politique bi dafa bëri ay intrus. ñu ci dugg du seen mission. wax naa la sax politique mission noble la. politique c'est une passion. bu fekkee da nga ci am loo ci wut mooy war nga ciy xeexee di ci xuloo parce que saa boo ko ci amul yaa ngi ciy meri nit. mais bu dee passion ci yow la. yow yaa ngi kontaan ci ay résultats. ci ay loo song réussir ko pour loolu mooy sa politique man politique bi may def te gëm ko mooy politique développement mooy nekk ci mbir boo xamante ne maa ngi ci di ko jéem a avancé loo muy inondation cadre de vie projet yi nga xam ne moom la ñu muy am jeexital ci nit ñi di am njariñ ci nit ñi man loolu laa gëm mais bu fekkee ni réseaux sociaux yi dañu dellu si waat réseaux sociaux yi mooy danger bi gën a doy waar ci jamono ji parce que li tax mu doy waar mooy dafa exposé sax suñu famille man samay doom mënu ma leen tere mun nañ bañ am téléphone mais mun naa xëy ñu ne ci téléphone parce que kër yi dañoo am wifi mais lan lañ ci mën a fekk lu leen mën a changé loo xam nga si ne nga sodom di ko yar mais saa boo ko yaree bu demee ci réseau bi am lu wàññeeku ci moom te yaa du tout te loolu pour man état du Sénégal war nañ ci mën a dimbali ba ñu nga xamante ne c'est vrai que parents yi am na ñu yaratul mais am na loo xam ne état mën na ko d'accord ba yenn sites yi nga xamante ne nekkuñu fi leen lu yàq xale yi ñu arrêté ko wala ñu def ci ay code yoo xam ne mag dina ko mën a utiliser ba xale du ci mën a dugg d'accord mais may def un appel boo xam ne à mes frères politiques ak jeunes yi nga xam ne ñooy def politique ñu gën a am maturité politique d'accord gën a joxe na cër ba pare nga xam lu gën a doy waar gis nga politique soo ko ñaawalee tey soo mun na ànd ak keneen parce que politique ay ànd yu def la donc mun nga ànd ak kii tey suba ngeen noonu suba ngeen àndaat loolu mooy politique d'accord te loolu soo ko xamee loolu nga ñaaw si diggante kenn conviction nag ku ko am da nga koy mën a défendre mais boo faible moo waral ay saaga te man personnellement egguma foofu ci nit ñi politique parfois nag sama page Facebook xam nga man maa ko moom su ma bindee lu ma neexul dama lay effacer pare bloqué la c'est-à-dire maa fa dul nekk di kii mais nag bu ñu dee def guerre d'argument man du ma ko daw bu fekkee dama dugal sama benn publication nga wax ci dama lay tontu parfois y a des gens qui me disent non pas ma waroo waxee nii mais parfois nit ñi dañu nekk dans l'ignorance waaw dañu nekk dans l'ignorance te ignorance bu ci nit ki nekkee moo gën a dangereux sax ki nga xamante ne sax mi ngi yor arme di rey parce que ignorance dafay transformer une société boo xam ne daf leen jox information wala mun na conduire ñëpp en erreur loolu mooy danger te les gens aussi du ñu dem vers l'information xam nga une mairie ñëpp dañ ko bokk moom ko c'est-à-dire maire doo toog sa kër mu ñëw jëla laaj lan mooy sa problème mais dafa am ay entités yu fi nekk yu bëree bëri yow yaa war a ñëw vers la mairie soo ñëwee vers la mairie ñu régler sa problème Wakhinane Nimzatt existé wul benn kër buy am ndox te pas maam ma xam ko. mais parenthèse foofu noonu parce que Wakhinane Nimzatt moom li ñeen bàkkee moom mooy seen maire du fi nekk seen agent kenn du fi nekk boo soxlawee maire bi sax pour nga gis c'est tout un problème loolu moom loo xam te ne askan wi ma koy yóbbanti muy Wakhinane Nimzatt ñoom dañoo am problème gis seen maire loolu moom aussi bëgg naa aussi tamit nga wax ma la mooy problème bi. mooy li ma wax sànq rek mooy ignorance boobu moo xam nga un maire poste représentatif la maire bi moo jiite maire bi ànd ak 70 conseils am ay commission su ko neexee kenn du ko waxuma kenn du ko gis mais su ko neexee mën na délégué ay nit. man ñi mu délégué ci laa bokk. képp ku am problème inondation dama seeti Pa Mama. ku am problème éducation dama seeti Kara Khoule. ku am problème problème sport dama seeti Diop Diagne. ku am problème santé dama seeti madame Guèye. ku am problème sangam yooyu yëpp mu ngi fi. ku am problème culture demal ci Diouf cela veut dire nit ñi li ñu bëgg mooy maire boo xamante ne day toog folklorique nit ñi di xëy toog tous les temps di wax un maire mission de représentativité day représenter commune bi am ay nit ñoo xam daf leen dénk pouvoir. d'accord te loolu ku koy wax parce que da ngaa xamul. d'accord léegi nañ ma wax Wakhinane Nimzatt ñi gisul maire bi est-ce que tee na maire bi dox wala tee na commune dox waaw ak déet yow Wakhinane nga dëkk noonu. oui avant 2014 ak léegi am na changement wala amul changement. waaw am na changement. changement boobu lañ ci jublu. c'est-à-dire maire taxaw man taxaw man changement maire bu ñëwee taxaw man ma taxaw mais day wax pas ma gérer te un maire xam nga ñu ko doyee problème. tant que y a pas de problème pour man teewaay maire amul njëriñ ban sens la am wala ñu bëgg maire bi di xëy du kër nit ñi di leen nuyu wala mu koy jël otoom yéeg si di wër naa leen maa ngi nii maire bu ñëw fi day tàggoo ne maa ngi ci mairie bi mais maire vendredi bi passé fi la yéen toute la journée ci mairie bi toute la journée fi la nekk ba presque 21 heures taw bu mujj bi maire fi lañ nekk man moom bureau bi la toog man nit mën nañoo maire bi dama fekk maa ngi nekk fi y a des gens cela veut dire bu fekkee ni dañuy politique nañ politiquer ci beneen côté
mais ay gisuma maire ay gisuma agent maire gisuma loolu yow sax ku la ko laaj war nga ko mën a jox réponse. D'accord. Nous sommes toujours disponibles depuis 2014 à accompagner les populations te ñu ngi ci boobu ba tey. te Racine son slogan. daf ko yàgg a wax. dafa ne Pape Mama je ne suis pas un maire de folklore. ku ne xam ne Racine Talla mooy directeur général RTS. yaakaar naa bu dee canal wax rek am na ko mos nga gis Racine Talla ci interview muy wax wala mosuma ko gis. rarement. xam nga lu tax. loolu nee na action mooy wax. nee na wax ju bari liggéey da koo gën ëpp njariñ ay action am ñu ngi wax wala waxuñu. ak koy ku dugg ba xinaan di nga xam am na maire. d'accord même boo gisul nga am na maire boo xamal di nga xam ne maire am na ñu mu mandaté. d'accord te pour man loolu rek ci am solo. d'accord bi nga commencé bi nga dembale ñëw ba tey taw bi taw na fu metti foo jaar gi da nga fa gis ndox gisoo fenn ndox. waay guddi da ngay gis dëkk mi ngi tàkk. mais nag moom attention moom la parti au pouvoir la nekk parce que am na ay voisins am yoo xam te nii pour ñu régler seen problème inondation ça day am problème. laa bëgg dimbali. dafa am ay programme yoo xam ne état da ko commencé def. te loolu agglomération ñëpp am nañ muy PACASEN. état moo ne. mairie bu nekk. waxal ay urgence yoo am man joxal la ay moyens nga def ko ñun bu ñëwee xam nga urgence la ñu amoon urgence éclairage public ak santé parce que suñu édifice public yi dafa amoon ay problème kii infrastructure tey demal poste santé boo la nee wàqi naan yëpp lañ defaraat. d'accord am na boo xam ne mu ngi waaj a pare am na boo xam ne ma nga gàddaay ñu ngi ko waaj a defar demal ci yeneen Daaru Rahmaan yëpp yu bees tàq la. waaw même terrain basket dem nga Kawsara gis nga ko bu bees. ak yeneen c'est-à-dire ñu nekkuñu dans le populisme ak dans le folklore nous sommes dans le travail dans l'action. d'accord gis nga ki dénk muy liggéey bokkut ak ki bëgg a jël ki dénk muy liggéey kooku résultat lañ ko laaj. te bépp résultat lañ ñu laaj. te bu ñu demee ba campagne électorale ñun bilan la ñuy présenté. d'accord mais ki jëlagul programme lay présenté. ok léegi nag ki yor programme xam nga wax rek la mën a def wax boobu nag mooy wax yi ci nekk yàq ay gisuñu Racine nag gisuma Pape Mama gisuma loolu c'est pas du problème pour man du argument xam nga c'est quoi. nañ wax commune bi ñun fi ñu ko teg. ak ñoom fi ëllëg fi ñu koy yóbbu. parce que commune bi xaw ma kañ lañ fi jógee de mais bu fi jógee. ki ko war a yoraat bu ñëw fii yow mu waajal boppam bu baax a baax parce que du commune bu yomb a gérer. ndax yombul. mos a yomb. ba xam loolu mos a yomb. même buñ ci nekkul dañ koy surveiller parce que fi lañ dëkk. ok dañ fi am jabar am fi ay doom am ay rak. on a l'obligation. d'accord d'être dans l'élection et de le surveiller. ok merci amul benn maire bu ñu fi may grâce. ok d'accord comme que ñu ngi ci phase bu mujj ñu bàyyi la nga joxe sa lettre de motivation wala lettre boo xamante ne nii moom mooy sa cadre bu mujj. vraiment yéen laa njëkk a remercier d'abord parce que gis naa ci équipe jeune. gis ci jeune fille bu ci jigéen bokkul woon sax mën naa ne affaire góor kese la mais heureusement bu fi gisee jeune fille di ko encourager di ko wax ni c'est un métier qui n'est pas facile. difficile. parce que lii xaalis amu ci passion moo ci ëpp. ku jiital xaalis doo ko ci am parce que li ci ëpp mooy plaisir bi ñëw ku mel ni man. ngeen découvrir ko. ma wax yóbbu ma feneen nit keneen xam ma ku ma xamul woon xam ma koo xam ne peut-être dama daan séen jàpp ne ku soof laa du ma nuyoo aw ma yitte nit koo xamante ne peut-être man ku xeebu laa koo xamante ne nit laa damay juum peut-être nit ñi duñu comprendre ci position yu nekk parfois y a de la pression. moo waral parfois nit sax mën nga waroom doo gis fekk yaa ngi xalaat nit koo dimbali mais dañ ko xalaatee noonu benn bi may lancé appel rek sama jeunes yi nga xam ne ñuy def politique ñu gën a serein gën a dal gën a fonk seen dëkk gën a taxaw te politique du agression du wax ju ñaaw politique ay argument la waxtaan la ndaw bu ci nekk rek nekkal ci loolu beneen bi mooy may remercier bu baax Racine Talla nga xamante ni daf ma jox confiance ci mairie bi ma bokk pratiquement ci juróomi nit yi nga xamante ni lu muy def boole leen ci may remercier aussi sama leader politique sama grand sama mag sama lépp ni Abdou Khabar Touré xamante ne tey gannaaw yàlla lu ñu am ci politique moom donc di wax ni waa Wakhinane nañ ñu xaar dans quelques jours parce que comme ni ko Racine waxee buggul taxaw ne man candidat laa xafoor ne bugguma taxaw ne candidat laa parce que ñu ñëpp ay nawle politique lañu. nañu bàyyi ba président xool ki nga xamante ni jàpp naa ne mu ngeen mën na ne ci kanam ñëpp jàppale ko ñu ànd jàppale ko. te ñoom discours boobu ñu def loolu discours boo xam ne dañu ci jàngal ñun ñu baree bari ñun xale yi parce que xale du yàqamti dina am ay parti yoo xam ne ku ci ne commencé ngaa yëngu ne da ngay politique te koo ci laajoon suba la mooy neuf compétence su transfert mairie du la ko wax lu koo ci wax lan la mairie bi lan la compétence su mairie du la ko wax mais parfois nit ñi dañoo am ay ambition mais dañ dul jàng politique te politique kenn du ko jàng c'est des pratiques c'est des actions donc ci loolu laay woo ñëpp di wax ne incha allah président bi pour trancher ñun mouvance bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar nga xamante ne yàlla dimbali nañu ñaan la ñun ñëpp bari na ñaan yàlla rek mu may ñu am lu sedd kuy ñu campagne boo xam du am violence campagne boo xam ne waxtaan lañ ne campagne boo xam ne ci sérénité lañ koy parce que Wakhinane aussi kenn xam ko ci violence parce que ñu nekk candidat nekk opposition yëpp pratiquement ñu ñëw dëkk ñoo yarandoo ñoo bokkandoo def génération ñoo bokkandoo def yëpp kon pour man waruñu campagne de violence parce que mairie bi même ku mënti gagné mënoo ñëw changer ñi fi nekk da nga obligé liggéey ak équipe bi da nga ñëw indi sa programme parce que ay nit ñi ñoo xam ne mënoo ñëw rek bàyyi leen mais li ma gëm mooy ku fi ne
da ngay def ngir sa dëkk te loolu moo am solo donc ci moo yooyu laay tàggatoo di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom laay àndi liggéeyal muy cabinet maire muy jeune volontaire yi muy sama équipe technique bi ku mel ni Aliou Dembale ku mel ni ñoom Hamidou ku mel ni ki nga xamante ne mooy ay stagiaires yi fi nekk. ak jeunes yi nga xamante ne pratiquement ñu ànd ak ñun ak jeunes volontaires yi di remercier bu baax a baax la population de Wakhinane bi nga xamante ne dañu apprécier dañu accepter dañu accompagner dañu jàppale parce que mosoo génn dem intervention te nit ñi jàppale wuñ la. ku la ci joxul mbuusu ndoxam mu ngi lay jéem a dugal ak crédit wala mu ngi lay jéem a invité añ wala mu ngi lay jéem a jàppale kon ñooñu accepté nañ la pare xam nañ ni la seeni problème bu amee dañuy ñëw yaa ngi ciy taxaw kon pour man cohésion boobu moo ëpp solo que ñu nekk dans la diversion yoo xam ne amul sens en tout cas vraiment kontaan naa baax ci émission bi di leen remercier di wax ni sunu site bii nga xam ne mooy Tacko TV yàlla na dem ba nekk télévision bu mag a mag vraiment yéen ñëpp ngeen fekk ko muurloo ko di ñaan yàlla ku ci ne sa teraanga bi ci nekk yàlla na yàlla defal la ko vraiment je suis très content de vous recevoir aujourd'hui ce vendredi di ñaan yàlla nañu defaat ay émissions yu gën a bari. Merci beaucoup c'était Mamadou Fall Pape Mama nekk fii ci mairie bu Wakhinane Nimzatt alors moom lañ dalaloon tey fii ci émission bi nga xam ne moom mooy càmbar c'était un plaisir ndax waxtaan bi je pense que yéen ñi seetaan xam ngeen kan mooy Pape Mama xam ngeen kan mooy Mamadou Fall de son vrai nom alors nañ leen jox dig daje incha allah ba beneen càmbar fii ci Tacko TV la lumière du cœur jaa ngeen jëf.